yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol ngeen ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel. Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ak mbokki réew mi ñi nga xam ne ay sénégalais leen nekk ci réew mi ak ci bitim réew ñëpp ñu ngi leen di nuyu di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm ak tawféex. mbokk yi tey dañoo dikk ci laaj bi nga xam ne moo di politiciens yi nga xam ne ñoo di politiciens yi ñaare bu ñuy sàkku ngir bëgg a jot réew mi dige yi nga xam ne dinañ koy dig askan wi ak dige yi nga xam ne dinañ koy diggati surtout sunu kilifa diine yi loolu ci lañ bëggoon indi benn leeral bu gàtt boo xamante ni dañu koy tënk. seetlu nañ rawatina ñi nga xam ne ñooy candidat yi nga xam ne ñooy xëccoo réew mi ngir bëgg koo jël ñoom seetlu nañ ne bu nu dikkee seen dige yëpp dañuy nattale xelu nit ñi lan la nit ñi ittewoo lan mooy seenu bëgg foofu la ñuy nattale mais nattale ne lii lu baax la lu am njariñ la ci askan wi waaye askan wi waxuñu leen ko proposé wu leen ko yooyu du bokk sax ci seeni dige. gis nañ ne tamit ñoom saa bu nu soxlaa réew mi lu région ruqe-ruqe lu département ruqe-ruqe lu yoon sori lu dëkk sori danañ fa dugg ngir fas yéene jéem a convaincre nit ñi pour ñu woteel leen pour li nu bëgg ci ñoom ñu am ko ci ñoom. ma jàpp ne ñoom loolu ñuy def seen dige yooyu da nga dégg bu demee ci baykat yi ak mbay réew mi yëpp ko ittewoo sax waaye danañ leen wax mbay mi dinañ fexe ba mu gën a baax danañ fexe ba tool yi ji ngeen di am aw jiwu danañ fexe ba engrais yi ay machines yu ngeen baye ay matériel nangam ba ci mbayam noor meeg mbayam nawet mi yëpp danañ fexe ba ñu digge ci digg yu tooy xipp yoo xamante ni su ngeen bayee dinañ fexe ba ngeen man di ko am fu ngeen koy denc dinañ mën a fexe ngeen koy njaay mu baax ngeen ko yóbbu bitim réew yooyu yëpp ay digge la. bu nu ci jógee dinañ digge ne réew mi dafa ñàkk liggéey ndaw ñi dañoo toll ci war a liggéey jigéen ñi tamit war na noo am ay procès liggéey yooyu ay digge yu baree bari dañ ko ciy def. am na ci ñu àgg sax dañuy digge ba wax ne célibataire yi toll ci takk jabar ak wala jigéen ñi sëy sax danañ fexe ba nu am ay borom kër yi ñu jàppandi leen yooyu yëpp seen diggee bopp la yoo xam yaakaar naa du ngeen fàtte am na ci ñu ko fi digge woon. bu nu noppee dana natt xam ne nit ki doomu aadama wér rek la war a def loolu nit ñi dañ leen koy laaj ñu ne leen santé bi gis nañ ne lu manqué la yéen a ngi nii ci dëkk àll yi ngeen nekk bu ngeen feebaree du ngeen fadu dinañ fexe ba faj mi jàpp nii dinañ leen fexe ba dig leen ay hôpital dig leen ay dispensaire dig leen lu nekk yooyu yëpp seen i digale. danañ digg ci wàllu yoon yi seen yoon yi bi ñuy dikk yoon wi dafa metti yoon wi nangam seen yoon yi baaxul nangam digg ay yoon yu baree bari danañ digg ci wàllu ne xale yi seenam njàng baaxul amuñu fu ñu jànge dinañ fexe ba njàng mi baax danañ fexe ba xale yi jàng jigéen ñi jàng ñëpp jàng ndax am réew gis nañ ne njàng moo ko yor te yéen fi ngeen dëkk yooyu yëpp dinañ ko digge. danañ digg ci wàllu ndox mi am leen ay forage digge forage yu bari digge dinañ tudd forage yi dinañ tudd ay yu bari yoo xamante ni danañ ko mën a kii dinañ mën a fexe ba ndox mi doy nawet bi taw bi muy taw sax danañ fexe ba ndox mi ndax taw bi suuf si naanaat ko mu jeex loolu am fu ñu denc ndox moomu ngeen mën ci di ko utiliser di ko bayaat wala ngeen ciy def dara yooyu yëpp dinañ fexe ba ndox mi dootul manqué. wàllu courant bi danañ ci wax danañ leen wax ne leen courant bi ni muy coupé dafa bari. courant bi doyul courant bi war nañ koy yokkaat courant nangam surtout dëkk yi amul courant danañ leen digg ba nga jàpp ne ñoom bu ñuy toog rek ci programme boobu la ñuy tàmbali. danañ diggee tamit ci wàllu li nga xam ne moo di wàllu ñiy def commerce taxi yi dañ leen wax taxi yi dinañ fexe ba wàññi leen ko yi ngeen di jële bitim réew ak taxi yi ngeen di fay lempo yeeg yooyu yëpp ak taxi yi ngeen di fay ci mbit marchandise yeeg yi jóge bitim réew yi leen tegoon yooyu yëpp dinañ fexe ba wàññi leen ko ndax seen commerce mën a dox yooyu yëpp danañ leen ko dig. danañ leen digg tamit lépp loo xamante ni lu nu jàpp ne war nañ leen koo defal
danañ leen ko dikk nattale xelu nit ñi li ñuy def lépp nag dañuy nattale xelu nit ñi fu seen itte yi toll rek ñu dig leen loolu. sport bi danañ ko digge wàllu fi ñuy entraînement fi ñuy sport rek fi ñuy tàggati seen yaram yooyu yëpp ci seeni diggin lay bokk. woykat yi ci wàllu culture wàllu nu ñuy mën a def ba avancé ci wàllu yooyu yëpp ay digge yu tooy lay doon yoo xamante ni dañ koy dégg lépp lu nu gis ne benn fonction la bu ay nit di yëngu ay nàngam seeni digge dina ci jëm ndax nit ñi seeni xalaat seeni bëgg-bëgg donc commerçant bi buy wax moom lu jëm ci wàllu taxi yi lay wax ka nekk ca football ba lu jëm ci wàllu kii mooy xalaatut sax ñu nekk ca école ya waaye moom foofu la nekk ñu nekk ci wàllu santé wala nangam foofu la seeni kii jëm ñu nekk ci wàllu mbay seen xel jëmut fenn lu dut ca mbay loolu nag bu ñu demee ba mu koy doxee waaye dara lu ñu yëg ne lu baax la te yëg ne nit ñi waxuñu leen ko duñ ko wax. loolu nag su amee ñu ànd ak askan wi ci noonu nitu diine yi am nañ ci problème. ñoom it ni nit ñi tànn war na noo tànn politiciens yi di ñëw wala ñu laaj leen ñoom ab laaj boo xam day delluwaat ci ñoom wala ñu xoolal seen bopp ginnaaw ñoom ñépp candidats yi ñëw nañ proposé leen ñu ne candidats yi kat gis nañ ne diw sàngam moo ci wax ci wàllu diine moo ci gën a wax ci loolu kon nan xool ko waaye duñ wax loolu kilifa ak diine nag luñ la mën a dig te yii may bëgg a tudd waxuñu la ci dara yow it waxoo leen ci dara ak luñ la mën a digg tamit lan la digg amul njariñ amul personnalité amul i tamit yëgunu ne li nga doon li nga représenté ci réew mi loolu dañuy yëg ni mataloo ko responsabilité bi wala àggoo ca buñ la ko laajut war nga leen koo wax war nga leen a laaj ci seen programme nu ngeen def ci wàllu diine ji diine lislaam ji nan ngeen ci def ba xam nan ngeen def ci njàngam alxuraan ci daare alxuraan yi nga xam ne ñooy daara yoo xamante ni xale yi dañuy wër di yalwaane seenam njàng ak seen wàllu faju ak seen wàllu santé ak seen yooyu yëpp gisuñu ci dara nan ngeen def ci xale yooyu nga xam ne danoo war a jàng ni ñëpp war a jànge nan ngeen def ci alxuraan ji diine daare alxuraan yi nan ngeen def ci seen programme yi ngir seenam njàng mën a baax bu nu jógee ci daari alxuraan yi mën a am liggéey bu nu mën a jàpp nan ngeen def ci jàkk yi nga xam ne moo di néegu yàlla yi nan ngeen def ci ngir defar ko ngir ñu mën cee former jullit yi ngir jullit yi mën cee defaroo nan ngeen ci def seen programme nan ngeen def ci code de la famille bii nga xam ne Serigne Cheikh Gaïndé Fatma xeex na ci ba ni mu fi jógee Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh xeex ci ba ni mu fi jógee code de la famille yooyu nga xam ne bindoon nañ ko ñoom ñu amoon ci gisin te ñi leen fi jiitu jël ko roof ko ci turwaal yi yéen lan moo ci seen itte lan moo ci seen xalaat yaakaar naa kilifa diine gi war naa laaj lool. nan ngeen def ci programme yi nga xam ne moo am ci télévision yi ak rajo yi di yàq lan moo ci seen itte nan ngeen def ci wàllu sàngara nga xam ne boo amee ñaar fukki dërëm mën a jënd sàngara man cee naan ci xale yu ndaw yi di ko naan di ko foye ci mbedd mi nan ngeen def ci loolu nan ngeen def ci wàllu site internet yi nga xam ne xale yi lu nekk lañ ciy seetaan lu nekk lañ ciy gis nan ngeen ci def nan ngeen def ci wàllu télévision yi nga xam ne moom it programme yu bon yoo xam ne yu yàq jikko di yàq sunu ndaw yi nan ngeen ci def nan ngeen defi tamit ci ñi nga xam ne ay chanteur la wala ay woykat lan yoo xamante ni li ëpp ci askan wi dañ leen di déglu te lu ci bare bari dañuy jël xale yi di leen yàq di leen dugal ci béréb di leen gëmloo ne li moo fi nekk nan ngeen def ci loolu yaakaar naa ne lii ab laaj la boo xamante ni war nañ koo laaj ñi nga xam ne ñooy jël nan la ñuy def ndax loolu lu jar a laaj la ñu dem ba Sénégal bu nu demee ba président di wax ne wàllu diine moom amu ci programme amu ci dara loolu da koy bàyyeegu waa diine ji ñu réew mu àgg ci loo xamante ni dañ ne jullit yi ñoo fi not ñoo fi ëpp yaakaar naa ne war na noo dem ba sunu président jóge ca pale ba ñëw jiite julli ba noppi delluwaat ca pale ba toog fa loolu yaakaar naa war nañ koo laaj sunu demee nag kilifa ak diine nag goo xam ne diine la fal diine tax fa toog nga nekk fa loolu la mën a dig ca yee paase te diggunu la ci yii te waxunu la ci lii sées ba nga toog bu jógoon ba ca kawit wàcc na ba ci suuf fa nga toog
bu fekkee la la fa teg moo di lislaam te yii amoo ci defar gëstuwoo ci laajoo ci ak lu la nit ñi mën a xool ak bët bu la mën a xool ak yëkkati fu ñu la mën a yëkkati yàlla mi wàcce diine ji wàcce ko ci yonente bi te yonente bi waxoon ne al ulamaa warasatul anbiya yaakaar naa ne dañ la koy tudde di la ko wooye waaye àggoo dëgg-dëgg ca dayo ba kon mbir yii mbiri politiciens yi la yu ñuy diggee yoo xam ne luñ la ci dig buñ la wanee ginnaaw fàtte nañ ko wala ñu néew ciy jéem dara kon bu ñuy tànn di tànn njiit ku jiite sunum réew wala di jiite ay jullit rawatina war na noo xool kan qualité yan importance yan la mën a def ci wàllu diine ji ak lan la ci mën di bay duñ la ne defal lépp waaye lan nga ci mën a def lan nga ciy def lan moo ci sa yéen lii nag candidat yii di jiite amuñu ci responsabilité bu am solo lool xañ na am nañ ci tuuti waaye ginnaaw kenn tudd leen ko kenn waxu leen ko ñoom dañuy nattali seen ak bëgg ak xelam nit ñi nag ginnaaw dem fu nu dem duñ leen wax lu jëm ci wàllu diine liñ leen di wax mooy bëgg naa forage bëgg naa sama yoonu dëkk bi bëgg naa sama yoonu nangam yooyu lañ leen di wax moo tax ñoom duñ tudd yi buñ demee nag ba gis yi ñuy gis weesatut sunu woyu tànk yi lu dul gis yu gàtt yooyu lañuy gis bu boobaa nii rek lan ñuy xoole te yàlla dinañu woo laaj nu sunu carte yi ñu doon woote di ko tànn di ko jox nit ñi ndax ñin ko doon jox am na lan benn gisin bu nu gis ci diine lii muy ab tënk ci lu gàtt loo xam ne danañ ci dellusiwaat ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. yéen a ngi ànd ak seen portail Baol Média nekk fii ci Mbàkke Bawol gën ci am bépp actualité ànd leen ak seen portail Baol Média di premier portail d'information générale fii ci région bu Diourbel Baol Média xibaar yu wér te wóor te leer